ayca asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi nga xam ne yéen ni safoo di ñu seetaan ci seen télévision bi nga xam ne moo di Ndam TV la télévision de la victoire ñu ngi leen jox seen wàccuwaay di am mbégte ak contentement dalal leen bu baax seen émission bi nga xam ne moo di 12-12 comme d'habitude ni ngeen ko yàgg amee ci Ndam TV du lundi mercredi au vendredi ñu indi leen seen émission yi nga xam ne moo di 12-12 tey di vendredi 5e jour de la semaine ku xam vendredi xam macha allah dayo bi mu am jëmale ci yoonu l'islam nekk bés bi nga xam ne mën neen ne un jour béni ci loolu noonu chaque ajjuma ñun ñu taamu indi ci ay nit yi nga xam ne macha allah seen xam-xam am na fu mu toll am na dayuwaay bu weesoo loolu seeni pas-pas ci diine islam macha allah kenn du ko naatable waral ñu leen indil chaque ajjuma seen émission 12-12 autrement c'est-à-dire on parle de l'islam tey nag suñu thème mu di droit de l'homme selon l'islam ñu war a waxtaanee loolu waaye n'empêche dañ fi am ay gan yi nga xam ne macha allah buñ leen xoolee ci côté diine macha allah suñu xel dina dal parce que ñoom ñoo ngi bay seen waar li jëm ci li nga xam ne mooy enseignement coranique mais ñu moderniser ko def ko franco-arabe ñu war a am ñoom benn journée bi nga xam ne macha allah bu ñu war a amal la fële nga xam ne moo di Pikine mais ci loolu noonu dañuy bàyyi ki nga xam ne tey moo di oustaz Abdallah Anne macha allah may feggoog moom ajjuma bu ne moom ak oustaz Babacar Sow oustaz ñu bàyyi la nga nuyoo comme ni nga daan nuyoo rek ñu dalal gars yi dalal suñu gan yi. baarakallah sunu bi maa ngi lay fay nuyoo bu baax a baax di la nuyu yow itam waaye itam di nuyu téléspectateur ak téléspectatrices yu Ndam TV yëpp ziar leen ñaan yàlla yokku leen dëgëral ci barke Seydina Muhammad nuyu sunu gan yi tedd yi nga xam ne ñoom lañu bokkal plateau bi ku ci mel ni Oustaz Bari ak ki mu àndal ñu nuyu ko ziar ko ñaan ko yàlla barkeel ko incha allahu taala ñaan yàlla li ñu dëkk mën yàlla def ci barke tam mottali yéene yëpp ci daraje Seydina Muhammad nuyu naa mboolem téléspectateurs yi ñaan yàlla réew mi yàlla def fi jàmm yàlla yokk sutura yi tabaski bi ñu dëkk mën yàlla yombal xar ak xartum yi ci barke Seydina Muhammad maa ngi lay ziar bu baax sunu bi maa ngi laa delloo ziar mbégte contentement danañ am saa su ne ngay nekk suñu wet yoo ko waxtaanee li nga xam ne tey jii nii moo jëm ajowoo ji lu jëm ci islam ci pal na bu nekk macha allah xam-xam bi la ci yàlla may yaa ngi koy jël di ko partage ñi nga xam ne ñoo ngi seetaan ci loolu noonu ñu am ay gan waaye nag suñu gan yi maanaam suñu mbokk lañ ñu mbokk alpulaar yi macha allah ki ñu ciy jiital di oustaz Abdoulaye Bari nekk directeur fondateur du centre al iman al Bukhari oustaz maa ngi lay nuyu comme nu mu la neexee wala neexee mën nga ñi lay seetaan nga nuyu leen ci alpulaar loolu c'est permis comme ça après bu ñu ñëwee si oustaz Daouda Hakim Fall moom amaana mën na ko faram-fàccee ci wolof bismillah alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin amma ba'd assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh aray musidɓe tedduɓe teddirɓe l'islam hande hiɗen ka télévision Ndam TV e ngal ɗo ñallal aljuma ñallal ɓurgal barkude e ñalɗi ɗin aray ko adi kon hiɗen hiwro directeur Ndam TV e dendagal wonɓe wallodirde maɓɓe ɓe ceernoɓe kadi tolnuɓe en ɗo e dendagal tawaɓe Ndam TV si ɗum feƴƴi e dendagal kadi e aduna Allah on wonɓe ndarude télévision Ndam TV on foti kaka réseaux sociaux ko Facebook foti ko direct kala kaɓe woni darirde aray goto kala no hiwra no weltana no torana jamɓe kisi e ka wontiri toon aray ko min musidɗo mon on e oustaz Abdoulaye Bari fondateur markazul imam al Bukhari haray ko min woni ko ardina ngal ɗo duɗal meɗen wontiral ngel ɗen wontirɗo duɗal wontirgal tengeji almadide à péage haray mi daro ɗo miɗo hewrito heɗito ko ɓe landoto ko assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu alhamdulillah macha allah suñu mbokk alpulaar bu ñu déggee lii macha allah xam naa seen xel dina daal ñu xam ne macha allah ki nga xam ne moo di oustaz Abdoul Bari moo ngi bay waaram ci li nga xam ne mooy njàngalum xale yi macha allah si côté alxuraan mais mu moderniser ko ñu def franco arabe xam naa ne après dinañ ñëw yaatal loolu noonu ak ki nga xam ne tey jii mooy Daouda Hakim Fall nekk encadreur ak enseignant fi nga xam ne tey jii nii moo di centre al iman al Bukhari oustaz Abdoulaye Bari ginnaaw ba ñu la nuyoo jox la sa wàccuwaay ñu bàyyi la nga nuyoo téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ngi lay seetaan via Ndam TV. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam micro. wasalaatu wasalaam ala nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
waaw mbokku rajo Ndane FM ñu ngi leen di nuyu di kontaan ci émission bi bu baax di ñaan yàlla yal na ko yàlla barkeeral télé bi ak liggéey bi yëpp di nuyu suñu mbokku oustaz bi ñu fi fekk presque mu nekk oustaz boo xam ne aussi day joxe lii saa su ne ci télé bi ci place bi ñu koy ñaanal yàlla yal na ko yàlla barkeelal di nuyu waa centre al imam al Bukhari jiital ci nuyoo bi Seyid al Allama al imam Abdullahi Bari mu jalale nuyoo bi ci waa centre al imam Bukhari yëpp ak mbooleem téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu ci réseaux sociaux yi yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax salaamaaleykum. waaleykum salaam oustaz tey bu ñu doon wax tey par rapport ak centre al imam al Bukhari tey centre boobu noonu yan forme d'enseignement lay joxe yan module moo fa nekk ci ban anam ngeen di jàngale. waaw centre al imam al Bukhari ñu ngi ko tuddee borom xam-xam bu rëy boobu muy al imam Bukhari bi nga xam ne amul natable képp koo xam ne am na as xam-xam tuuti ci diine l'islam xam na ko mu nekk centre boo xam ne mu ngi nekk almadi de fale ca Rufisque ci wetu appuyage bi mu nekk centre boo xam ne mu ngi débuté depuis 2009 génne naa plus de 50 xufaas yoo xam ne dañoo mokkal Qur'an samonteeg ahkaamu tajwid yi ci fondateur Seyid al imam Abdullahi Bari mu nekk centre boo xam ne mu ngi boole ay góor ak ay jigéen aussi di jàngale enseignement boo xam ne programme état bi am chaque jour ay inspecteurs yu fay ñëw di former di encadrer ña fa nekk muy franco arabe ak boo xam ne da koo boole ak mokkal alquran mokkal bu wér mu nekk centre boo xam ne ren am na xafla bu mu war a programmer centre bi gën na à peu près juróom fukki nit to centre bi depuis 2009 la commencé. ok 2009. waaw date de création bi c'est en 2009. 2009. ok ci suñu imam bu tedd bi ñu jàkkaarloo ci plateau bi muy Seyid al Allama Oustaz Abdullahi Bari moom moo ko créé wax dëgg ñuy ñaan yàlla yal na ko yàlla barkeelal ndax début niñ ko xamee fii Sénégal début neexul lu ne daj na ko macha allah dañul nekk di jëfe di xeex pour taxawal diine l'islam mu nekk centre boo xam ne aussi mën naa wax ne à peu près 30 employés ñu ngi fa diggante enseignants yeeg ñi nga xam ne ñooy liggéeyee ci waañ beeg pour beeg yu mel noonu ak gardien yeeg ak ñi yor affaire responsable plus de 30 yoo xam ne mu ngi leen di employé moom oustaz imam Abdullahi Bari mi kon mu ngi def participer ci développement réew mi mu nekk centre boo xam ne aussi daa ouvrir soo fa ñëwee nation yu bari ñu nga fa sénégalais guinéen tout partout ñu nga fa kon foofu aussi ñu ngi lancé appel ñu ngi dalal ñëpp ci centre bi markaz al imam al Bukhari wax dëgg nekk na centre boo xam ne daal modèle la ci coranique modèle la ci njànglee moderne bu état Sénégal aussi muy jànglee arabe français halpulaar loolu yëpp centre bi da koy jàngale day jàngale arabe français halpulaar waaw macha allah oustaz ginnaaw ba nga ko déggoo lan nga ko mën naa ne ay kàddu yoo si mën a jokkalante yéen ñaar. barakallah xanaa di rafetlu bu baax a baax kàddu yi mais ñaan yàlla yàlla gën a barkeel ndax lii dafa dal xel ndax réew boo ko bëggee defar da ngay fexee defar ndaw ñi te daara yu mel nii dafay jar di baril ci réew mi man nag ginnaaw bi ma ko rafetloo ba noppi li ma bëggoon a xam rek ci daara ji mooy ñoom par ñaata at la ñuy tàmbalee jël ak programme bi nu mu demee. waaw oustaz foofu ñu ngi lay kii programme bi comme at yi mu ngi commencé 7 ans. 7 ans micro bi. mu ngi commencé 7 ans ñi am juróom-ñaari at boo jëm 13 ans âge boobu dañ koy jël dañuy jël góor dañuy jël ay jigéen parce que daa bari ay appartement daara bi nekkul benn place mën naa wax ne yor nañ ñeenti presque immeuble yoo xam ne yëpp daara bi moo ko occupé benn yi pour enseignants yi kese ñett yi ci la ñuy dérouler programme bi njàngale beeg logement yeeg yu mel noonu ci ñetti appartement ci ñetti kii immeuble yi def lañu ndax benn bi dañ koo def spécial pour logement waaw kon mu ngi dalal
bi commencé juróom-benni at juróom-ñaar ba 13 ans njàng bi su nekkee ne élève bi daa ñëw talaba bi daa ñëw nekk koo xam ne jotul xam alifun baun dañ koy dalal alifun baun muy alphabétisation bi boo mu xam ne moom dina mën a commencé jàng alquran après mu commencé ci xalqa bi di jàng su nekkee école bi aussi même système boobu la am na jardin bo am na niveau primaire bo CM2 am na aussi niveau CM école bi ci CM la yemagul am na niveau CM ren fii mu nekk war naa commencé examen le 27 bi ñu jëm incha allah ah barkallah macha allah. daal am na solo na yàlla barkeel ñu ngi lancé message daal woy jur yi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ñun ni seetaan te bëgg seeni doom jàng ñu fexe leen a contact ndax afdalu ma yutla wa ma yuqaalu wa xayru ma yunfaqu fihi lmaalu qiraatul qur'ani inda naasi kaza rawa aimatul xiyaasi borom xam-xam ne li gën ci li nit di sonn gën ci li nit di dépensé alalam gën ci li nit di dépensé tempsam mooy jàngal quran donc kon ñu ngi lancé message boobu ci waajur yi nga xam ne ñooy seetaan te bëgg seen doom jàng ñu contacter leen ndax am na solo macha allah am na solo ci loolu noonu ngeen am mën naa ne benn journée bi nga xam ne macha allah su ma la déggee sànq see wax da nga ne presque su ma juumul sax at wala dara di ngeen génne juróom fukki xale ñi nga xam ne tey jii nii amaana bu ñu génnee donc dañuy mokkal li nga xam ne moo di alxuraan tey ñu war a jëm ci journée bi nga xam ne mooy remise de diplôme de fin de mémorisation du Saint Coran mu nekk seen 8e édition donc mu war a nekk incha allah dimanche 3 juillet ci mosquée Abdoulaye Ibn Moubarak fële ci Pikine de 9h à 15h événement boobu noonu lan moo ko tax tey jii nii ngeen teg lu ni mel. waaw foofu comme daara internat ni mu jaggoo mooy chaque année day jàpp benn jour boo xam ne ñi nga xam ne mokkal nañ mu war leen defal remise de diplôme ñun nag ren mu ngi war a tombé ci ñun le 3 juillet mooy dimanche bi ñëw su delsee incha allah ñu ngi koy defee fale ci buntu Pikine ci kuliya Seyd al Alama docteur Mohamed Ahmed Lo mu ne koo xam ne ku siiw la ci bitim réew ak ci biir réew mi ci place bi ñuy wax ci université bi ma ci Abdoulaye ibn Moubarak wetu garage boo maris moom ak garage bi presque benn la ñu ngi lancé appel aussi di woo ñëpp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñu ngi lay woo foofu ci suñu xafla boobu xafla bi mu ngi déroulé commencé à 9h 9h ñu commencé activités yi dalal gan yi 9h jëm 10h 9h dem 10h ñu commencé dalal gan yi su loolu weesoo ñu commencé comme kalimatul iftitaax bi Seydul Mudir def ko su loolu weesoo ñu commencé def ay woyu arab ak ay woyu l'islam ak ay yenn ci ay gestes asila saqafiya culture générale su loolu weesoo am na ay waxtaan yuy dox ci diggante bi su loolu weesoo ngoon bi nag génération bi nga xam ne ñoo war a génn ci at bi muy 17 personnes yoo xam ne mokkal nañu alquran mokkal boo xam ne bu wér la sàmmonteeg ahkaamu tajwid yi nga xam ne xiraatu saba da koy joxe ñu war leen jox seen diplôme ci seen teewaayu représentant seen parent ci loxo suñu directeur bi muy Seyd al Alama oustaz imam Abdoulahi Bari ci gàttal noonu lay déroulé. xale yi ci ban nombre ñaata lañ toll ñaata ngeen war a jox ay ren 17 personnes la. ok fukki nit ak juróom-ñaar waaw ñoom ngeen war a jox diplôme yi. waaw voilà ñoom après boo leen joxee diplôme yooyu noonu après ban suivi moo ci am. voilà suñu amee diplôme yi dañuy continuer di jàng cycle scolaire ok dañuy dugg école markaz bi dañuy continuer di jàng foofu ndax école bi génne na ñoo xam ne ñu ngi université fii Sénégal super continuer di jàng ñeen ñi dellu seen réew continuer aussi foofu seen kon école bi su la neexee soo amee sa diplôme da nga fay continuer jàng boo am bac nga dem université soit nga suivre sa université Sénégal wala nga dellu sa réew fi nga jóge nga continuer jàng mais daara ji dañuy jàngale majalis waaw am na fa am na jàngale majalis cheikh bi bokk na ci ñuy jàngale foofu majalis ak ñeneen majalis am na fa aussi
macha allah donc ma leen koy fàttali incha allah journée bi moo ngi nekk dimanche 3 juillet incha allah fële ca mosquée Abdoulaye Ibn Moubarak fële ci Pikine événement bi macha allah dina am de 9h à 15h donc xale bu ñu ñëwee ànd ak seeni wéyjur ñu jox leen li nga xam ne moo di diplôme amaana tey doom wéyjur gu ne ñaan nga yàlla tey jii nii sa doom dem ba mokkal alxuraan ba ñu koy jox lijaasa donc loolu bu amee tamit macha allah dañ leen koy sante ñoom parce que njàngale bi amaana moo jaar yoon ba xale yi mën a li nga xam ne moo di alxuraan tàbbi seen dënn ba ñu mën koo jël mën koo tàbbi seen xel ba mën a sellal li nga xam ne moo di seen dund donc ci loolu noonu ñu bàyyi la def nga def dernier appel tey jii nii par rapport ak événement bi nii événement bi nga xam ne war na ñëw incha allah le 3 juillet ban appel nga ciy def événement bi daal maa ngi commencé di laas appel di woo ñëpp diñ leen di dalal di leen sakku seen teewaay mbokku jullit yi yëpp di lancé appel aussi parents yi nga xam ne seen doom nekk na centre markaz al imam al Bukhari ñu bañ koo wuutee ñëw ak mboolem jullit di ñaan yàlla yal na yàlla barkeelal centre bi def ko ay centre ci biir réew mi ak bitim réew yàlla mën na ko sañ na ko maa ngi lancé appel di woo ñëpp pour ñu ñëw teew ci suñu xafla boobu macha allah oustaz xam naa ñu bàyyi la nga def sa appel ci alpulaar mu nekk mot de la fin dafa la appel gaa yi nga xam ne macha allah journée bi war na nekk journée bi nga xam ne maanaam ñëpp war nañ ko def yitte parce que alxuraan kenn amul payam jàngal sa doom ba def ci moom alxuraan ci dënnam kooku amoo payam donc day baax événement yi bu ni mel donc ñu jëmmal ko nit ñi tamit teewee ko ñu bàyyi la nga def ko en alpulaar sa appel alhamdulillah assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh haray ɓawnde nanɗe yewtere ko cheikh Daouda humpiti en ɗo kan ka haala olof haray miɗo adoro kadi fahim weltanagol ardiɓe en o Ndam TV en turi Allah subhanahu wa taala yo Allah barke en e télévision on haray si ɗon feƴƴi hiɗen nodda dendagal julɓe ɓe moni kala ka wontiri e aduna Allah on fop notagol nduɗo noddandu e ɗeɗo alluje o hafla mo satinɗen e oɗo nokku masjid Abdoulaye Moubarak hiɗen tori jama on fop julɗo kala ka wontiri kala e yiɗuɗo ndeɗo deftere Allah subhanahu wa ta'ala faalaɗo yanganade Qur'an e sunna nelaɗo meɗen sallllahu alayhi wa sallam hara hiɗen nodditonti yo noto o tawe e ngal ɗo alluwal alqur'an hara en andi jondeji ɗin fof ko ɓuuri moƴƴude ka joɗete ɗon ka Qur'an jangete hara ka ɓuuri teddude nokkuyel ɗin foppo ko cuuɗi Allah ɗin e ka Allah subhanahu wa ta'ala rewete ɗon yen andu Allahu tabaraka wa ta'ala haray himo humpiti nelaɗo meɗen sallllahu alayhi wa sallam kala ka joɗete fi makko jante o rewe haray himo yiɗi on ɗon nokku himo mantora on ɗon nokku ka makko o jippinay ko wiyete kon yurmede o kadi o imminay malaika ɗin ndi anturaɓe o mantoray ɓen ɗon ka makko kadi e kadi mo holli nelaɗo kay no humpiti en wo atharu biqa'illahi almasajid ko ɓuri laaɓude nokkeli Allah ɗin fopp ko juulirɗe ɗen haray qur'an on no jeeya e ko ɓuri mawnude e mu'jizatu nabi sallllahu alayhi wa sallam akbaru mu'jiza wa azam mu'jiza huwa alqur'anul karim haray noon oɗo mu'jiza mo andanɗa hoore ma goto kala julɗo no haani yiɗude ɗum jokka ɗum noto ɗum mantora ɗum haray ko nde qur'anare nde andanɗa hoore ma ko nde woni dostoru julɗo wo julɗo ko ɗum woni dostoru julɗo haray ɗo hiɗen noddita adna Allah on fop parande lève e wonɓe ka markazul imam al Bukhari hiɓe noddita yoɓe seeno ɓe tawe ɗeɗo alluje oɗo welo welo e ngal ɗo ñallal hiɗen tori Allahu tabaraka wa ta'ala yo o tawne e ngal ɗo ñallal tawta en fo men hiɗen selli hiɗen hilni cellal o tawna en oɗo welo welo o waɗa en yimɓe Qur'an o hawtita en e ɓe hunjiɓe alqur'an ka jannatul firdaus al a'la allahumma amin haray si tawi woni ɗon feƴƴi oustaz Daoud woodi ko ɓangini seeɗa e ko ɓeɗo landi journaliste ɓe landike fi duuɓi duwaɗi ƴette ɗin ka duɗal haray ko noon woniri oustaz Daouda ko holli année passé hitande feƴƴu noon nden ko à partir de septembre ha hewtay 13 ans 12 ans kono haray année scolaire wonɗo aroyde on ɗo ko à partir de 6 ans ha 10 ans wona ƴettede haray ko ɗum woni condition sarti sakkitorojo ƴetta ɗon fi honɗum yen ƴettu hara ko pay koye toso koye ƴetteten
forma ɓe janna ɓe alqur'an on ha ɓe heɓa ko falɗen kon e jungo maɓɓe. haray si ɗon on feƴƴi inchallahu taala si le 3 juillet hewti ɓe okkete congé 1 mois e nder année scolaire on fop ko lewru wotru ɓe mari congé mois de juillet on ɓe mari congé. Après à partir de 10 juillet haray inscription ji ɗin fuɗɗete windutugol fayɓe ɓen fi natugol e année scolaire wonɗo arde on. siɗon iwi école on no hato duɗal ngal no mari dirasa nidami e tahfidul qur'an al karim, jannugol ɓe e kaɗo dina allah l'école franco arabe ɓe janga kaɗo dina ɓe janga kadi gande aduna fiyo ɓe faamu no ɓe wawata huwodirde jama on hara ɓe o naali hoɓɓe. si iwi ɗon kadi ɓe hunjo nde ɗo deftere allah subhanahu wa ta'ala hara ko hunjande sellunde. awa duɗal ngal kadi no mari worɓe e rewɓe. haray kono noon condition ji ɗin fopp ko à partir de 6 ans ha 10 ans woni ko ƴettete e pay kunkun. si kala noon haton jinɗo si place ji ɗin no limita, place ji limita ɗin si tawi hawri on ti noddi ado place ɗin hewde hara inchallahu taala o ƴettete si tawi woni hawrodiri e condition ji wiyaɗi ɗin. hara hiɗen tori allah subahana taala on yo allah barkin o barkinira en ndeɗo deftere makko o waɗa en yimɓe qur'an. mi daro ɗo mi junnita aray journaliste ɓen konngol ngol miɗo en noon kadi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu taala wa barakatuhu. oustaz machallah am na solo. donc je pense que mooy li ñu waxoon rek ku jël sa doom maanaam defal nga ko leeru àdduna mais tamit defal nga ko leeru àllaaxira ndax alxuraan rek mooy li nga xam ne tey jii maanaam mën na la jëriñ àdduna jëriñ la àllaaxira ak li nga xam ne tey jii nii mooy école bi. donc macha allah ku fa am sa doom bëgg mu baax bëgg mu dem kanam dañ fay jàngale français mais aussi dañ fay jàngale alxuraan mais yaraale tamit xale yi ba ñu xam-xàmmee si jamono ji ñu toll xale yu bëri xamatuñu xàmmee moo tax violence yi bëri moo tax reyante gi bëri moo tax ñàkk kerse gi bëri ndax alxuraan bi nga xam ne moom moo waroon tàbbi ci ñoom njëkk ci ñoom ñu yar leen yarinu islam amaana yar yooyu moo faussé moo tax la plupart dëkk bi demee nii. mais nag bu ñu gisee ne école yi nga xam ne tey jii mooy école al imam al Bukhari ñu installé ko donc ku nekk war a fa mën a yóbbu sa doom ngir bëgg mu baax pour ëllëg tamit mu mën a nekk sa ndam. oustaz je pense que loolu lañu amoon tey pour suñu invité yi xam naa avec la complicité de la régie ñu dem seetaan li élément après dalal suñu yeneen invité incha allah. seen restaurant Rio Teranga moo leen di may seen émission 12-12 mbokki Tëngéej jox leen ma nopp yu baax yi ma dee leen waaw kaay leen ma xibaar leen ana lu ma leen di xibaar. Rio Teranga et oui le restaurant Rio Teranga nekk kër kaw Rufisque rue Ousmane Socé Diop rez-de-chaussée immeuble Diagne Faye ngir mën faa déguster lépp loo leen na ma taxamti ko ci cafka yu neex waaw cafka yu neex a neex ba du dañ seen làmmi ndax suñu place sénégalais rek doyul bay des rawatina suñu ceebu jën Penda Mbaye moo ko sponsorisé yéemul foofu de am neen fast food maanaam shawarma hamburger norvégien etc. ak pizzeria bu doy waar li ci gën a neex mooy mën ngaa commander saa su la neexee fu mu la neexee ak nu mu la neexee au 77 373 22 69 ñu indil la ko caag Rio Teranga laa lay tegal nii seen restaurant Rio Teranga moo leen doon may seen émission 12.